baneex dajeena dëddu ko jot. ñu fàttali rek ñu ngi suñu chaîne Foxy TV ci émission ëttu diine ànd ceeg sëñ Moustapha Sow mi macha allah sëñ Moustapha nag moom fi ma bëgg nga dugal ma mooy ku tedd ki Serigne Touba Khadim Rassoul ni mu daan woore moom. ok jërëjëf soxna Ngoné Serigne Touba moom ni ma ko waxee rek amul wenn xàll ci xàllu diine lu mel ne Serigne bi jëf na ca jëf ju màgg joo xam ne mënees na koo présenté àdduna mënees na koo présenté humanité sax laay wax mu gën a yaatu nga xam ne waxuñu laa ku di jullit waaye ku lislaam ñorul sax nga xam ne da ngay xool ay jëfam rek wax dëgg war ngaa mën a gis jëfi Serigne bi ci fànn gépp ci diine ak lépp loo xam ne rek lu jëm ci wàllu wala dundinu doomu aadama la rawatina nag lu jëm ci jaamu Serigne bi jaamu yàlla yëpp da koo fonk waaye Serigne Touba dafa bëgg yàlla bëgg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tax na lépp loo xam ne Serigne Touba xam ne ne lii yàlla da koo bëgg Serigne bi dootu ci am sago lépp loo xam ne ne Yonent bi da koo bëgg Serigne bi dootu ci am sago te du ci am sago weñ yi ñuy wax rasul am na ko doon ŋàbb di ko jaay ndax jamono yooyu oto yi dafa bëriwul daanaka pièces oto yi dañ koy ŋàbb di ko ànd la nee na kii jaay rasul yi bu rombee kër sëñ bi naan ay war rasul sëñ bi da koo wóor mu ñëw sëriñ bi jënd li mu yor lépp te suba ba mu ñëwaatee ne sëñ bi waaw indi naa weñ dama indi woon sëñ bi ne ko weñ nag aw ma ci soxla ba mu tuddee rasul moom mën naa ko jënd waaye ak weñ nag du ma ko jënd nga xam ne bëgg bi bëgg yénati ba boo ko rombee di jaay rasul sax mu jënd rasul boobu loolu ab tegtal bu rëy la ci bëgg bi bëgg yénati wala sax ak bëgg bi bëgg ñaan te bëgg yàlla bëgg weeru koor nag dafa dem ci yàlla wax ne Yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ko wax mooy hadiisul qudsi yeneen bi suñu borom tabaaraka wa taala wax ne kullu amali ibni aadama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzihi doomu aadama jëf yi muy jëf yëpp moom ci moom la jógee ci moom la jëmaat waaye koor bi dama ko fonk ba bàyyi ma ko doomu aadama man la koy defal waaye man maa koy fayal sama bopp léegi nag bëgg ko yàlla bëgg ba féetewoo ko koor moo tax Serigne Touba yi bëgg boobu yàlla mu bëgg yàlla moo tax mu bëgg weeru koor ba féetewoo ko ci bëgg bi mu bëgg yàlla da ngay gis ci biir xasida yi mu naan ko innu uhibbuka yaa shahra siyaami bila rushin fa ahlan wa tarhiban bila adadi dama laa bëgg yow weeru koor Serigne bi daawul jëm sax ci jëm ñu weeru koor waaye Saabaan bu terwaan ak rajab Serigne bi day woo mag ñi ca weeru rajab ba lay waajale màggal lay waajale jëm weeru koor bi woo mag ñi ñëw mu commencé di leen soñu ci weer bi di leen waar ay waaraat yoo xam ne day tegtale ni ñuy waajale weeru koor bi am na ca jotaay yooyu gis weer bi di waaj a teru mu dajale mag ñi ne leen weeru koor bi de mu ngi waaj a teru weer bi nag maa ngi leen di xamal ne képp ku ma daan defal ak liggéey boobu diis ci yow ba mënu ko booleeg woor wi weer wi na nga bàyyi sama liggéey boobu te wooral yàlla képp koo xam ne mën nga kaa boole nag na nga boole liggéey beeg woor gi neen am ca mbooloo ma ko jug ne ko Mbàkke man du ma mën a woor nee na sëriñ bi ne ko ana lu tax doo mën a woor loolu Sëriñ Alaaji Mbàkke moo ko nekk ci téere yi muy bind ci waxi Sëriñ Tuubaa yi nee na sëriñ bi laaj ko ne ko lu tax doo mën a woor nee na mu ne ko bu ma wooree ba ngoon du ma am lu ma dogoo nee na sëriñ bi ne ko ma jàpp ne lu am fayda ngay wax ne ko sa moromum nit doomu boo ko xëyaloon bu ngoon jotee xanaa mu am lu mu la jox loo mën a nekk sàkkat si yàlla muy sa borom boo ko wooralee ba ngoon dana la jox loolu la ko noonu la daan waajalee weer bi bu weer bi terwaan rek sëriñ bi nee nañ waxtu nekk da daan tabe waaye bu weeru koo terwaan lu waaye sàkku ci moom am ba tax na mag ñi yenn saa yi ñoo am luñ ko daan bëgg a wax sax di xalaat buñ ko waxee buñ doon réaction waaye yenn saa yi dañuy bàyyi ba weeru teru ndax sëñ bu weeru teroo nee na day neex deret ba nga xam ne nee na bu weer wi tàggoo sax kenn mënta wax ak moom lu mu dégg nee na day sànni loxoom rek naan gan gi di tàggoo tax taluma dara nga xam ne moom jàppewut sax weeru koor comme aw weer waaye dafa mel ne jëmmi doomu aadama la ko jàppee ndax boo gisee mu koy dalal dangay jàpp ne kii ak gan lay dalal jëmmi doomu aadama lay dalal te fekk ne weer wi lay dalal naan ko ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adad dalal jàmm yaatal nañ la takajal nañ la te loolu aw weer lay wax waaye boo liirut li ci gannaaw sax ngay liir page boobu da ngay foog ne sëriñ bi ki muy dalal nii gan la jëmmi doomu aadama la ab buur la waaye ndekete aw weer lay dal am na ci jotaayam yooyu bis weer wi tëgmal si mu dajale mag ñi daal di bind shahru ramadan daal di bind alquran daal di ne shahru ramadan juróom-ñetti araf la daal di ne sawar àjjana juróom-ñetti bunte daal di ne shahru ramadan nii ku koy woor suñu borom dina la tijjil juróom-ñetti bunte àjjana yi daal di ne alquran yi juróom-ñaari araf la shahru ramadan safara juróom-ñaari bunte la alquran nii ku koy jàng ci bëccëgu weeru ko suñu borom dina la tëjal bunti sawara waaw nga xam ne loolu jàngale bu doy waar la bu tënku ci ay araf kon daal soxna Ngoné sëriñ bi moom ku fonkoon weeru koor la ci ni mu ko daan waajale
waaye ak ci ni ma ko daan waree def na ci ay xasida yu bëree bëri xam naa dinañ ci gën a ñëw ci gën a. waaw foofu sax lañ bëgg nga dikkal ñu ci sëriñ bi ak weeru koor bi ndax am na ay xasaat yoo xamante ni doon na ko ci tàgg bu baax a baax. nga limal ñu rek ñi nga xamante ni moo jàppandi fii. waaw sëriñ bi moom ni ma la ko waxee rek lépp lu ñor yàlla ñor yeneen bi ci biir lislaam sëriñ bi jëf na ca jëf ci jëf wax ca bind ci ay xasida bu fekkee ci jëmmi weeru koor ci niñ koy jafee ci jàngale mi boo demee ci téere xam-xamam yëpp di nga fekk mu koy jàngale siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani di jàngale koor di jàngale ni ñu koy defee nga xam ne nag koor ñaari farata la am bu njëkk bi mooy yéene ñaareel bi mooy fexe ba doo lekk ci durant bëccëg bi daal ne ñetti sunna la am bi ci njëkk mooy fexe ba di teel a dog ak yeex a xëdd ak téye saw làmmiñ ba doo dugg lu sa yoon nekkul doo wax lu sa yoon nekkul doo jëw doo rambaaj doo def ci làmmiñ benn jëf ju lay tere waaye teewul nag noonu la defee ay xasida comme yooyu ma la ci jukkee sax yaa xayra day fi na jaagu bu sarat ak yu demee noonu yaa xayra day fi boobu sëriñ bi moo ngi ko defee woon bi muy nekk Mayo moo ngi ko defoon it ci atum 1997 ci la ko defoon moom ko wax sax ci biir ci xasida gi muy ama xam sa sëriñ waaw mooy loolu mooy 1315 ci ati gàddaay ci la ko defoon mooy ñaareelu atam ci tukkib géej gi ndax sëriñ bi bu muy doog a dem nee na bu mu fekkutoon ne damaa yore sama carnet di bind weer yi ci wolof du ma ko xam ndax tubaab yi ma nekkaloon weeru wolof yi bindu leen weeru tubaab yi rek ci la ñu soxla te weeru tubaab kenn du ci wor nee na ma yore sama carnet ne weer yi saa bu teroo ma koy compte di bind nee na noonu la ko doon doxalee ba ni nga xam ne ci la at weeru koor 1997 boobu sëriñ bi waaw 1897 nee na sëriñ bi daal di toog ba weer wi dëgmal si nee na mu bind xasida googu di xasida gi yaa xayra day fi ata bi bisrol ma di ko teeroo weeru koor weeru koor ko tàggoo yi sëriñ bi bindaat yaasal busharati bil ayati wa suwari di ko tàggoo weeru koor bi mu jógee ci tukki bi ñëw na bis nekk jaareem daal ne mag ñi nañ ko jàngal xasida gi yaa xayra day fi am ko jàngaloon jeex mu daal ne nañ jàng mbokkam ma mooy bi mu taalifee woon di ko tàggu ak bi mu taalifee woon di ko teer ñu jàng ko ba noppi mu ne leen ñaari xasida yooyu de ci géej gi laa ko taalifee woon waaye maa ngi leen di seddaloo ci yàlla ne diggante ñaari yaa yooyu muy yaa xayra day fi ak yaasal busharati bee ci premier jour bi la ko taalif bee ci 30e jour bi ne leen diggante ñaari yaa yooyu gisuma fi lu cin di togg sax waxuma laa di ko mos nga xam ne même bi mu nekkee ci tukki géej gi ni mu daan waree nee na am na weeru koor yoo xam ne sëriñ bi amul lu dul benn doomu xaal bu muy dogee te xaal moom bu fekkee Sénégal bu tàng bii donc boo ko yoree ñaari fan mu yàqu bu dee Gabon nag rawatina xanaa kon mën nañu jàpp ne weer yépp xaal bu forok la doon mu yàqu la doon dogee yenn saa yi caru garab yi ko tiim nee na moom lañ muutu sax ko ba dara dugg ci gémmiñam mu leer ko ne lii boo ko defoon ci bëccëgu weeru koor dog nga nee na mu dogee ko kooram loolu tax sëñ bay jaxate naan ko daa nga mosum ñax ba ngay mosum ñax amoo lu dul ñax foofale Bamba nga xam ne noonu la daan dogee kooram bokk na ci xasida yooyu it am na weeru koor bu ko fekk ci tukki géej gi weeru koor boo xam ne sëriñ bi nee na bu fekkutoon ni mu ko waxee noonu ne bu doon toon day bind weer yi du xam ne weer wi jot na wala weer wi dem na nee na loolu la ko doon defee ba weeru koor bi jeex nee na mu daal di sangu daal di sol ay yéreem fas yéene julli korite nee na daal di génn ba ca pénc ba nee na gisu fa kenn ku muy jullee loolu nee na te leer na ko ne dëkk bépp benn jullit ñëw fi ko moom waaye day was la àq rek nee na gisu fa kenn mu daal di taxaw kàbbar nee na bi mu kàbbaree ñaari xale yu jigéen ñëw ba dend ak moom nee na ñaari xale yu jigéen yooyu mosu ñoo gis koy julli ndax fañ dëkk xamuñu julli nee na bu sëñ bi kàbbaree ñuy reetaan bu sëñ bi pour ñoom sëñ bi mag mu taxaw ak mag mu am 50 ans taxaw ñu reetaan ba mbëkkante nee na ma julli ba noppi daal di dellu si daal ne yow yàlla yow de suñu borom xam nga li ma mën ak li ma mën xam nga ne woor naa sa weeru koor bi li nga ko diglee bi ma wooree it téye naa sama làmmiñ defuma ci lu ma ci warta def waxuma ci lu ma ci warta wax bi weeru koor bi jeexee sangu naa comme ni nga ko diglee sol naa sama yére julli naa waaye nag muuru koor laa amul te bu ma ko amoon sax fii gisuma fi jullit bi ma koy jox daan na ko nag kon maa ngi julli Yonent bi sama xasida gii may def nanga ma ko nangul te defal ma ko mu doon sama muuru koor ci la taalifee xasida rek ala innani arju min al waasi al xaq bi jaahi rasulillah nasir al xaq bil xaq waaw ci la taalifee xasida googu def ko muy muurum kooram wala sëñ Moussa Ka naan xat zakka kon keroog sëriñ bi julli ci Yonent bi ak xasida la jël sax def ko muy muurum kooram am na sax xasida yu bëree bëri yoo xam ne am na ab diwaan boo xam ne sëriñ bi xasida yu weeru koor yi dong la ci tànn
am na ci xasida yooyu fu muy waxee shahru ramadaani sirri rabiul awwali liya ne weeru koor mooy sama secret weeru gàmm nag moom daanaka man maa ko moom man sëñ Tuubaa ndax day sama yëf li nga xale naan day sama yëf la sëñ Tuubaa day weeru koor sama yëf la weeru koor nag moom mooy sama secret kon sëriñ bi moom def na xasida yu bare ci weeru koor yi waaye loolu misaal la ci rek mu yaaxee na day fi nag yaasal bu sharati ak yeneen xasida yoo xam ne moom ko tënkee shahru ramadaan te daanaka bari na ba àgg ci mat naa diwaat. macha allah dëgg yàlla waxtaan bi rafet na trop macha allah am na ko sax sëñ Moustapha dëgg yàlla macha allah ñun moom foog naa ne ñëpp a war a fonk weeru koor mais rawatina nag ab murit ku gis Sëriñ Tuubaa ni mu dundee weeru koor ak ni mu ci dund lépp di woor te doo am loo ndogoo di woor te gisoo koo jox sax sa muuru koor te teewul yow yaa ngi woor macha allah di ko def ni ko yàlla bëggee loolu moom foog naa ne ñun murit yi sax ñun ñoo war a gën a fonk koor du ñu bàyyi nag te sëñ Moustapha laajuñu la ci sa yëfu bopp sa carrière maanaam yow lan moo la xiir ci lii nii ngay def nii parce que gis nañ jeunes yu bari fi mu toll nii maanaam seen xel daal nekk na ci yeneen daal mbiri àddina yeeg foo ko natt daal fi mu ne nii moom caaxaan geeg lépp daal macha allah mais yow nag gis nañ ni bañ nga xamee ba léegi ci lii lañ nga xam macha allah sa waajur bu góor yi daan ko def nii sëñ Saliou Sow ñëpp xam ko ci milieu bii nii ba ni ko yàlla jële yal na yàlla yokk ko yërmande ci fa mu nekk barke borom suba lay laaj lan moo waral sa yoon bi. ok jërëjëf soxna Ngoné laaj boobu it ñor na ma lool ndax ni nga ko waxee mbir mu nekk rek dafa laaj yenn saa yi di ko leeral ba ñi ko xamut it mën koo xam ndax ni nga ko waxee sunu waajur ci waar wi la nekkoon waaye moom sax njëkkewu ko ndax moom bàyyam ci magi Cheikh Ibrahima Fall la bokkoon bàyyam bokkoon na ci ñi demoon guerre mondiale deuxième guerre mondiale te ci ndigalal xalifa Cheikh Ibrahima Fall la ca demee woon kon moom bàyyam ak i maamam yëpp ci Sëriñ Tuubaa lañ ma sa nekk ci yoonu mu di ma sa nekk waaye xëy na moom yàlla daa dogal mu yaru jàng suñu borom xëy koy ci tasaare xam-xam ba mu dajee ak Sëriñ Sam Mbaye Sëriñ Sam def ci moom lu baree bari muy jàng la xam-xam te Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa wax ne jullit bu nekk na war nga koo mën a jottali donte benn aaya alxuraan na nga jottali ko sa borom sa mbokk ñaari jullit ñu dégg ko loo xam ne ci Yonent bi mosuñu koo dégg te loolu war na jullit bu nekk mu jàllale message yu yàlla jàllale message yu l'islam loolu nag xëy na moo ñu xëy ci gannaaw bi ñu jàngee li ñu war a jàng ñu sóobu ci di ci dimbale suñu mbokki jullit waaw di ci dimbale suñu mbokki jullit ci li ñu ca xam ci diine ci ak yaatal daal ndax Serigne Touba yoonam mi damay faral di wax ne ku ñu jox reer bu ëpp sa njaboot nga reer dugal sa njaboot du gërewoo dugal sa gron lal du gërewoo ku ñu jox reer bu la ëpp boo reeree da ngay fëgg kër gi la gi nga dendal ne ko bismillah loolooy lislaam dafa ëpp ñëpp boo ci jotee ba jariñu ci da ngay jàllale message bi say morom yi nga xam ne jotuñu ci ñu jot ndax bu fekkoon ne jàllale wuñ ko du ak si ceeb loolu rek xëy na moo waral waar wi nga xam ne ci lañ ñu yar ñu juddi ci màgg ci ñu nit ñu ne nañu ci bay suñu waar ci jàllale message bi yàlla jàllale message leen ci bi waaye jàllale njàngaleem Serigne Touba ci fànn yëpp insha allahu taala macha allah dëgg yàlla rafet na trop ñu koy génnewee am na daal yéene beeg lépp a ngi fi macha allah te fasaaxa bi tamit moom fi ñuy ñaan yàlla moom kàttanal la def la mag yokk la fasaaxa macha allah di laaj rek yow fi nekk nii lan mooy sa projet parce que sa papa moom waajur bu góor sax ma jégal ci kàddu bi moom daan na génn moom di dem fu nekk macha allah yow fan nga séntu sa bopp nag. waaw loolu de moom sax tàmbale na wax dëgg yàlla ndax at mu jot daanaka danañu dem Mauritanie yenn saa yi tamit waaye njàng mi xam nga dañu nekk université di jàng yenn saa yi njàng mi moo lay gàllankoor yenn saa yi ay buntu tijji ko nga war a génn waaye yenn saa yi mu dajeek examen yi ak njàng mi ba tax na doo ko mën a boole waaw njàng bi doo ko mën a sacrifier waaye wax dëgg yàlla fépp fu ci waajur bi àggoon ci tasaare xam-xam am nañu yéene àgg fa ndax li koy maye du dara lu dul ab gëstu te gëstu bi moom bunt yi bu tijji ko langue moom du barrage ndaw ndax suñu benn professeur daf ñu ko daan wax professeur bi ñu daan jàngal anglais naan ndaw war nga fexe ba langage du doon sa barrage ndax langage du dara gone gi juddoo France juróomi at bu dégg làkk bi kon yow mag mi mënoo cee def juróom-ñaari at te déggoo ko bu dee anglais naka noonu bu dee arabe naka noonu loolay jumtukaayu gëstu yi mooy kele yi boo ko yoree rek mën ngaa tijji porte yëpp
ci gëstu xam-xam bu baax a baax te loolu rek mooy porte bu ko defee yaatal ko nag ci langue yëpp yaatal ko ci réew yëpp loolu day doon lu am solo wax dëgg yàlla loolu bokk na ci suñu objectif ci jàllale message yu yàlla ak yeneen wàllu sax waaye ak njàngaleem Serigne Touba ci fànn yëpp ak ci anam yëpp daal fépp fu ñuy dégg ab waxkat daal ci yoon wi ak ci lislaam ak ci yeneen bi wala ci yàlla foofu fas yéene ko weesu wala am nañ yéene weesu ko ci kàttu yàlla waaye nag bëgg nañu lépp sell nga xam ne dara du ci poussé lu dul bëgg jariñu ak jariñe ndax mbir moom boo ci nekkee te amoo ci yéene bu sell rek daanaka doo ci jariñu mooy li sëñ Tuubaa daan wax lépp fu ñu ci mënti bëgg a toll yi bëgg nañu mu ànd ak yéene bu sell nga xam ne lépp yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mooy tax waaye lépp ngir jëm sëñ Tuubaa mooy tax. macha allah sëñ Moustapha di nga fa yegg incha allah rabbi sëñ Tuubaa ndax gis nañ yitte ji ak tamit solo siñ ko jox macha allah mu jaral la mu nekk ci jàng ba léegi topp tax par looy def tamit te amul xam-xam moom daanaka nga bàyyi ko sax da ci moo ci gën daal léegi yow yaa ngi gëstu yaa ngi ci téere yi macha allah kon ma xam ne am nañ daal njort bu rafet ne fi sa way juru góor nekkoon di nga fa romb waaw macha allah di la laaj nag yow sa digganteeg moom lan la woon sa digganteeg sa way juru góor lan la parce que tamit xam nañ say mag te gis nañ ni yow rek xamaguma ñu ci ne mais yow rek yaa ci ne te ñoom ñëpp nag yàlla am na lu mu def si ñoom peut-être dañoo bëggut a génn wala dara mais yow mii di génn lan moo nekkoon sa relation ak sa way juru góor. waaw sama diggante ak moom de wax dëgg yàlla diggante baay ak doom la woon waaye diggante xarit la woon maanaam daanaka ku ma fonkoon la ñun sëñ Mourtada mi da koy faral di wax ni daana wax ne ku bëgg a jubóog man fexeel ba jubóog mu safa mas ta nangu ku may mer la wala yu demee noonu ci bi ñuy nekk xale ba bi ñuy nekk ma ku fonkoon leen wax dëgg yàlla daanañu wax ne daana ma wax ne li waral ma fonk la damaa bëgg nga xam ko mais man li waral ma fonk la mooy damaa gis ne dangaa bëgg a xam-xam te man sama liggéey di xam-xam daana wax ne looloo tax ma fonk la te wax dëgg yàlla jamono bi ñuy nekk ci Kaolack di jàng alxuraan maa ngi fàttaliku bis yeewu naa fajar nii di dem boobu maa ngi ci jaara bi di jàng alxuraan di dem yeewu yem ci moom mu woo ma ñëw may dem mu ne ma gis naa yitte ji ngay def ci lislaam ak yitte ji ngay def ci xam-xam waaye mag ñi dañoo baaxoo bàyyi ba seeni doom mag ñu leen di gërëm ne ma yow ci sax ndaw laa lay gërëm bis boobu la ma njëkk gërëm te boobu foog naa ne sama yaat bariwul boobu sama yaat bu matee fukk ak ñaar ci la yem waaw daanañu teeti ci lu bari dem nañ fii ba Kébémer programme bu daram Kébémer ñu jox ko ñaari thème benn bi daal waxtaan ci wàllu jàkka ak juma ak fu war na jëmaam jox ko beneen thème boo xam ne xëy na moo gën a néew mu ne ma thème bu njëkk bi yaa koy waajal lu toll ni ci 30 minutes bi ñu demee Kébémer daf ne dam thème bu njëkk bi nag sama doom ji laa jox mu traité ko ma xam ne man la jox keroog Kébémer moom maa traité thème ba dem nañ ci ba kër sëñ Bass Abdou Khadre maa dugg sëñ Bass Abdou Khadre jee mu jox ma ne ma tijjil ma tijji waxtaan nga xam ne keroog ci kanam Cheikh Bass maa tàmbalee waxtaan jox ko mu daal di àggale. ñu fàttali ne yéen a ngi seen émission ëttu diine yi ñu dalaloon fi sëñ Moustapha ni sëñ Moustapha Sow ibnu Serigne Saliou Sow di ko kontaan trop nag ci émission bi macha allah li fi wax yëpp jaar na yoon macha allah am nañ ci daal lu kawe suñu njort daal ci émission bi ñu di la bàyyi rek nga joxe sa dernier mot tàggatoo waale beneen yoon xam naa lii moom dañ koy tënk ndax am na yeneen thèmes yoo xam ne moom faaw ñu waxtaan si incha allah après koor bi bu soobee yàlla. waaw kay jërëjëf soxna Ngoné ñoo ngi santaat bu baax a baax te di leen gërëm di leen ñaanal it ndax ni nga ko waxee sànq jamono dem na ba daanaka léegi réseaux sociaux yi foofu dugg rek daanaka bari na ci chaîne yoo xam ne dañuy topp mbiru àdduna bi mbiru bëy seeg di ba gën a xew ak yu demee noonu loolu dana la may ay fii dana la may li nga gën a bëgg ci sa tur dem fu nekk waaye di ca saytuwaat di ca bàyyi xel mbirum diine am na ci solo ndax jamono diine jamono dàqontewu waaye li bon mooy nga fàtte diine ak gannaawal ko waaye waxtu wooy dox rek di jël diine di ko boole ci sa liggéey di nga gis ne yaay faw ko fuuf ci nga xam ne day dem te du ci boole mbirum diine nga xam ne mbiru àdduna dong lay topp kon loolu ñu ngi leen ci soññaat bu baax di leen ci ñaanal yàlla leen suñu borom defal tawfeex te fépp fu ñu dégg benn chaîne boo xam ne dañuy jàpp ne moo gën a sim ci chaîne bi mënti doon boobu moom waxuma leen yàlla na wàcc ngeen yeeg waaye yàlla na ngeen ko romb moom boobu moom nag resté fa nekk waaye yéen ngeen faw ko moom nekk ca kaw waaw ñoo ngi santaat baax a baax sama ngoone yooyu wax dëgg yàlla ku baax nga ku bëgg lu baax nga bi ñu la xamee ba tey ci jébbu ci lislaam ak diine rek dañ la xamee ñoo ngi lay ñaanal te di ñaanal sa mbokk yi taalibe yi nga àndal yàlla suñu borom jàppale leen te defal leen tawfiq ci barkeb Sëñ Tuubaa. amiin amiin yaa rabbal aalamiin sëñ Moustapha kontaan nañ trop yéen mbokku internet yi ñu doon seetaan gis ngeen seen émission bi macha allah
di ñaan lépp loo xamante ne nii rek baax la jàngat yal nañ ko jëfe ñun ñëpp daal macha allah topp ndigal yi xam naa ne fii moom lu am solo rek moo fi ruuse macha allah di nuyuwaat ñi nga xamante ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi sista Mado ñu ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal di nuyu sista Leya di nuyu waa groupe Amama Dia bi yëpp di jox suñuy internet fans yeeg ñëpp di daje ba beneen émission incha allah ak beneen invité. aduna jeena baneex ba